xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Nabou Leye di akub célébrité bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal démb ay avocaam amaloon nañ akub sàkkuteef ci biir chambre d'accusation bu daldi nekk ci tribunal bu Pikine Guédiawaye ci li ni mel avocat Nabou Leye yi dañ daan sàkku ci waa chambre d'accusation bu daldi nekk ci biir tribunal bu Pikine Guédiawaye ngir ñu daldi neenal ndogal li nga xam ne moom la juge bi ñu daldi dénk dossier Nabou Leye bi daldi jël daldi koy jëmale ci jëmmam te moom mooy lu mu ko daldi placé sous mandat de dépôt avocat Nabou Leye yi ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne leen lañ daldi bëgg te moom mooy que ne waa chambre d'accusation mu daldi nekk ci biir tribunal bu Pikine Guédiawaye ngir ñooñee daldi jébbal akub liberté provisoire seen cliente bii di Nabou Leye waaye nag démb waa chambre d'accusation ginnaaw bañ examiner demande de liberté provisoire boobee nga xam ne moom la avocat wu Nabou Leye yi dugaloon ñooñee dañoo mujjoon a daldi rejeter demande de liberté provisoire boobee nga xam ne Nabou Leye ak ay avocaam dañ koo sàkk woon ci biir chambre d'accusation ci fàttali rek kookee di Nabou Leye lu sababoo ñu daal di koy tegaat loxo ba noppi daal di koy placer sous mandat de dépôt moom mooy que ne kii di Mamadou Lamine Diallo ñu gën koo xam ci Modou Lo kookee moom moo changé woon version des faits daal di wax que ne Nabou Leye ak Tarba Mbaye ñoo ko diggoon que ne dinañ ko daal di jébbal lu tolloog 2 millions ngir mu daal di rey kii di Aziz Dabala ak Walid Gano waaye nag ne ginnaaw ba mu amalee li ni mel ba noppi ne daa daal di laaj Nabou Leye ak kii di Tarba Mbaye ngir ñu daal di koy jébbal 2 millions de francs CFA yooyee waaye ne ñooñee dañoo bañ ba noppi di ko dawloo jëmale ko ci xaalis boobee nga xam ne moom lañ ko waroon a daal di jébbal ginnaaw nag ba kookee di Modou Lo jibalee kàddu yooyee ci la enquêteurs yi nga xam ne moom lañ dénkoon dossier boobee daal di convoqué kii di Nabou Leye ngir mu daal di amal ak confrontation moom ak kii di Modou Lo te ginnaaw bañ paree confrontation boobee justice bi dafa jëloon ndogal ne kii di Nabou Leye nañ ko daal di placer sous mandat de dépôt. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.